salaamaaleykum est-ce que xam ngeen ne 95% des sénégalais ci couple yi dafa am ay problème quelle est la cause yàlla suñu borom moo sàkk doomu aadama ñi njool ñi gàtt ñi ñuul ñi weex ñi rafet ñi ñaaw noonu mel physiquement si ñun à l'intérieur de nous même noonu lañ mel yamuñu jikko yamuñu xalaat yamuñu état d'âme te en général yàlla suñu borom buy boole day accoupler ñaar ñu yaw ñaar ñu complété pour ñuy mottalante di complétante complément boobu nag kenn ku ne mu amal sa morom parfois bu compréhension amul rupture day am conséquence lu muy andi jalousie mortelle. tout le monde sait que tous les problèmes du monde se résolvent autour d'une table mais problème bi moom fenn lañ ko lente mooy fii Pro by As ak seen xarit grand-père l'expert en couple chaque semaine benn numéro nit doon. asalaamaaleykum bienvenue dans votre deuxième numéro l'expert en couple tey nañu war a waxtaanee thème bu yaatu muy jalousie parfois ci couple yi dañuy utiliser ay mots yu ndaw sans s'en rendre compte mais c'est frappant ay mots yu frappant da ngeen xool numéro bi am. Party taxi party sigil geldi party sigil geldi party taxi besu fi yàgg na fi bëgg ci nay ci cakati ku ne sa façon ku ne sa fashion ñu déggu ci tànn di jël seen temps kaw na mën fa woon léegi party waaw kooku mooy Pamas xale bi xew si jamono dafa mel ne am na ku ne ci li mu jël ko allo. oui sama allo DJ Gamza. allo oui. yii kontaan naa DJ Gamza. maa la gën a bëgg. bëgg naa la torop. ndeysaan su ma xëyee dama lay déglu sa animation ba ngay pare. ndeysaan yii kontaan naa torop. noo tudd. Marème laa tudd. dëkk fan. Géejawaay. ndeysaan Marème depuis Géejawaay. yii dama laa bëgg torop sama biir xol laa la def. su ma lay déglu sa voix dafa neex du ma nekk si jàmm. ndeysaan tant que pare woo daal moom du ma mën a sax def dara. ndeysaan soxna Marème kontaan naa trop franchement li ñuy def yaa ko moom. waa léegi dama bëggoon nga jël ma si suuf pour nga jox ma sa numéro téléphone ba pare. d'accord soxna Marème xaaral jël su jox la sa numéro téléphone léegi technicien yi jox la ko waaw kon kontaan nañu baax ci auditrice boobu woote soxna Marème depuis Guédiawaye. xam nga lan laa bëgg soo jógee nga takk say bagage may naa la sa baat. lan laa la def. bébé tu es sérieux lan laa la def. gis nga li nga doon wax tey ak DJ bi lépp mu ngi sama nopp te xam naa ni lu dëggu la ci yow te man mii di sa jëkkër musuma dégg nga wax ak man façon boobu. bébé loolu affaire fans la rek kooku si ku mag moom dara li muy animé ci rajo bi moo ma neex rek ma woo ko di apprécier mais du dara. man góor laa mënuma concevoir sama moromu góor en tant que sama jabar yow nga koy wax dama la bëgg surtout ak façon bi nga ko doon waxee balaa muy sori nañ ñaanalante.
kon ñoo ko seetaanandoo gis nañ ko est-ce que góor mën na nangu accepter jabaram naan beneen góor dama laa bëgg man de xaw ma sama gel sax bu ko defee ma andi ko problème léegi nag c'est à accepter c'est pas accepter mën nañ ko nangu mënuñu ko nangu est-ce que mën nañ ko comprendre wala mënuñu ko comprendre parce que kii fan sam lay waxal du jëkkëram donc à vos claviers à vos commentaires fii la lay xewee Pro by As ak seen xarit grand-père. salaamaaleykum est-ce que xam ngeen ne 95% des Sénégalais ci couple yi dafa am ay problème quelle est la cause yàlla suñu borom moo sàkk doomu aadama ñi njool ñi gàtt ñi ñuul ñi weex ñi rafet ñi ñaaw noonu mel physiquement suñu à l'intérieur de nous-mêmes noonu lañ mel yamuñu jikko yamuñu xalaat yamuñu état d'âme te en général yàlla suñu borom buy boole day accoupler ñaar ñu yaw ñaar ñu complété pour ñuy mottalante di complétante complément boobu nag kenn ku ne mu amal sa morom parfois bu compréhension amul rupture day am conséquence lu muy andi jalousie mortelle. Tout le monde sait que tous les problèmes du monde se résolvent autour d'une table mais problème bi moom fenn lañ ko lijjantee mooy fii Pro by As ak seen xarit grand-père l'expert en couple chaque semaine benn numéro